sama jabar bëggul góor. xanaa jigéen la bëgg. billahi non bëggul jigéen sax mais moom sëy moom waxu si dara. daa ragal kaw lal bi xanaa ni ko koy joxee moo metti. ragal kaw lal bi man moom dëgg la yàlla bëgg wax dëgg fa yàlla damaa bëgg jigéen te nekkul damay mooyu ma de wax dëgg fa yàlla. waaw xanaa ni koy laaj nag bu bëri yow it nag. waaw man de damay joxe ay 3 moom. 3 la. billahi. 3 la. billahi damay 3 la. 3 daanu. 3 daanu damay ñaf ñetti yoon. billahi. waaye yéen nag man foofu yéen nag xaaral ma gën a toogaat lii la la. jekkala toogaay bi. daanu bu ne ñaata temps lay duré. soo bëggee xam kan laay nu ne laay wëlbati man kay xawma lan la ma sant naa si yàlla de xam naa ne yaa maa ngi suñu borom la. awra bu macha allah. maa ngi suñu borom moom kay sant yàlla. su ma la joxoon numéro tey nga woo ko benn laa yoragul de benn. takkal ñaar tey su ma la joxoon numéro boo ko woon tey jii boo ko waxee mu dëggal li ma wax nii billahi mu dëggal ko su fekkee ay fen laa la wax yàlla na moo fanaan. kii nee na 3 kay c'est normal yéen a yées. 3 daan. oui ma góor ñi damay doon leen jox système xoolal boo daanoo première déglu ma rek. man kay maa ngi déglu comme nee nga da ngay conseiller jëlal ñëwul. animel sama émission boo daanoo waaw boo daanoo demal sawi raxas Ablaye Ndiaye ba mu set. waaw. nga naan ndox. gis nga boo ñëwaatee. waaw. kooku naan jëkkëram xaw ma benn lay joxe xaw ma lan ak lan te benn bi sax du yàgg. waaw. gis nga boo daanoo demal sawi naan ndox raxas ko ba mu set. waaw. nga ñëw naan ndox bu bëri ñëwaat fekk ko fa. waaw naan ndox bi pour la. loolu maanaam force la lay yokk ñu bëri xamuñu ko nag. ah bon. yaa ngi may jàngal ma kon de jàng leen. gaaw a daal di jàng leen. boo gis nga boo ñëwee te mu naan la loo naan yow. bu lay teg loxo bu la jigee nga mer bu la jigul nga mer man su ma paree damay dem minute dama koy yeeyaat ñaf ko fajar gi moom salaatu moom maag salaatu bi ñoo njëkkante. bala may xëy. ñett yi moom mais xoolal suñ xuloo bi yëpp loolu la day mer ba bëgg a dee ndeysaan. ay yow taat yee saf nag ndeysaan taat yee saf de. am na doom di ku am doom ba pare nag wax dëgg xat war naa mën a yaatu nag. yow dooma may am ñu am doom di xat ba tey am doom ki am na jigéen ñoo xam ne am doom sax taxaw leen a yaatu. man ngay waxal de. jigéen ñëpp yemuñu de. attention am na ñu am doom sax yaatu. loolu lépp boo gisee mooy góor ñi buñ fooyee seen bopp gis nga bu fekk takkoo jabar bul nit jigéen di sàmmee ndawam na góor di sàmmee noonu ndawam. dëgg la. boo bañee sa jabar yëpp la. man ba tey ma waxee yow nii sama jabar maa ko man te suñu xuloo si loolu la ñuy xuloo ndax man mënumaa tëdd ak jigéen te duma 45 te suma 45 dama ko si dugal. waaw ba tey mën naa ne. yow daal jigéen boo rey nga bëgg caqal ñaareel ndax kii yaa ngi koy bëgg a rey moo yey di daw lal bi 3 par guddi yéen ñaata rapport ngeen ne am par semaine yéen. déggoo li ma la man xamal may tàggale moom indisposé wala mu feebar. yow nag da ngaa bëgg jigéen effectivement da nga def seen xooli fan yow. billaahi du caaxaan nag laa la wax yooyu moom may tàggaleeg moom daf indisposé wala mu feebar ma xam ne feebar na mais des fois dama ko ba sax mu bañ ma xulóog moom. ma ne ko doo fi nekk lekk ba suuf ma ne ko lekk ak naan am na sa kër bàyyi lii la fi indi da nga siy bokk lii da see bokk. waa ba ci yow yaa ngi bëgg a rey doomu jàmbu ji wàcc ko tuuti nag takkal ñaareel kon. non ñaareel day fekk nga man ko xanaa bu ma gisee ñaareel ma takk man ma jël. kon ngay mballu nag yaa ngi bëgg a rey doomu nañ waxante dëgg nag loolu baaxul loolu day yàqu. déedéet loolu day yàqu góor. kon yenn saa yi ngeen di def mu lay bégal autrement que muy ñëw di ngay soq ci gën gaa à chaque fois dafa yàlla na maax. man nag du ma bég si yaram kese yem si de li nekk sama naq day génn.